once again. waaw kay sama gars yi ginnaaw bi leen nuyoo bëgg leen bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp leen ziar lu bare di leen présenté seen chaîne bii di International Foot Info fas yéene la indil bépp xibaar bu jóge ci wàllu football fépp ci àdduna bi fas yéene la indil li fa rusé ci ay xibaar liñ jot ci ay xibaar ñu fas yéene la ko indil tey jii fii si seen International Foot Info dañ koy tàmbale si nga xamante ni moo di Cristiano Ronaldo nag moom mi nga xam ne moo di international portugais bi nekk fële ci Juventus moom daal nga xam ni match bu dox tey ci diggante Luxembourg ak Portugal moom daal bu ci dugalee li nga xam ne moo di ab doublé lu toll ci ñaari bi dina matal li nga xam ne moo di 100 bi en sélection muy 100 bi yoo xamante ni dugal na ko fële ci nga xamante ni moo di Portugal nekk loo xam ne lu mag a bu buñ fa jógee dañuy dem ci nga xam ne moo di Antoine Griezmann international français bii nii di Antoine Griezmann moom ginnaaw ba mu defee benn interview fële ci Téléfoot nekk ci France moom daal wax na fa ne moom daal dafa kontaan trop ci ñëw équipe bi nga xam ne moo di FC Barcelone nekk na loo xam ne kontaan na ci lool te am na confiance bu baax a baax ni dina fa def liñ ko soxlaa dina ko matal lu bëree bëri parce que nee na fële nga xam ne moo di FC Barcelone ak bu nekkee France benn la ci moom dafay nekk relaxement te pression yi nga ko fay teg incha allah dina ko jéem a fexe ba maîtriser ko ba du ko sonal benn yoon bu fa jógee dañuy dem fële ci Angleterre wax ci club bu ñuy wax Arsenal nag gën a si yi nga xamante ni ñoom ñi ngi teg gët ki nga xamante ni moo di Paulo Torres daal la nga xam moo di Arsenal jamono ji teg bët pour bëgg ko jënd Paulo Torres daal nekk fële ci Espagne nekk ci club bu ñuy wax Villarreal jamono ji moom mi nga xamante ni 22 ans la am dugal ñaari bii yi nga xamante ni fële ci première matcham bi mu dox ci Espagne mu dugal fa lu toll ci ñaari bii jamono ji daal Arsenal moom la teg bët ba fas yéene teg ci table bi toll ci 48 wala 50 millions d'euros la fas yéene teg ci table bi pour yóbbu ki nga xamante ni moo di Paulo Torres fële ci Arsenal. buñ fa jógee dañuy dem fële ci championnat Brésil nag ku ne xam na ni démb gisoon nañ fa match bu neex match bu doxoon ci diggante São Paulo contre Santos gisoon nañ fa match bu neex ba ki nga xamante ni moo di international brésilien bii di Dani Alves sauvé ñi nga xamante ni ñoo di waa São Paulo dugal but de égalisation bi tax waa ñii di São Paulo ñëw delluwaat ci match bi ki nga xamante ni moo di Dani Alves moo def lu mel noonu defatina jaloore ba tax derby bu doxoon ci contre São Paulo ak Santos Dani Alves fexe ba dugal but d'égalisation bi tax waa São Paulo dellusiwaat ci match bi buñ fa jógee daal dañuy dem fële ci nga xam ne moo di Galaxy ku ne xam ne ni nekk fële ci championnat États-Unis moom daal jamono yi ku teg bët moom moo di Edinson Cavani daal la teg gët jamono ji pour jël ko te ku ne xam na ni Edinson Cavani mi ngi fële ci Paris Saint-Germain international uruguay boobu jamono ji nga xam ne kii nekk ci place am ñu koy wax Icardi international argentin bu jógee Inter Milan ñëw parce que di def ay jaloore yu mag jamono ji nii di def ay performance jamono ji fële ci Paris Saint-Germain kii Galaxy daal bëgg na ko jël kii di Edinson Cavani daal la bëgg a jël pour remplacer ki nga xam ne moo di Zlatan Ibrahimovic nag ku ne xam na ni jamono ji kii di AC Milan ak yeneen club teg nañ ci gët pour yóbbu ki nga xamante ni moo di jël siwaat ki nga xam ne moo di Zlatan Ibrahimovic moom daal Galaxy bëgg na bu Ibrahimovic si demee mu remplacer ki nga xamante ni moo di Edinson Cavani. waaw bu ñu fa jógee dañuy wax ci nga xam ne moo di international France bi di Blaise Matuidi moom mi nga xam ne dafa blessé woon ci li nga xam ne moo di ci biiram bi ci match bu doxoon ci diggante ki nga xam ne moo di Juventus terrain ak AC Milan match boo xam ne Juventus moom mu jóoon a dóor benn bal ci dara moom mi nga xam ne moo di international France bi dafa génnoon ci match bi ndax blessure moom daal jamono ji li mu bëgg moo di def tout pour football ci soog bi dox ci diggante Juventus ak Atlético de Madrid moom daal ki nga xam ne ni moo di Blaise Matuidi loolu daal la bëgg naa balaa match bi ñëw mu wér ba football ci soog bu dox ci diggante Juventus ak Atlético de Madrid bu ñu fa jógee dañuy wax ci nga xamante ni moo di Boyata moom mi nga xam ne daal moo reetaanloo bépp footballeur reetaanloo bépp koo xam ne day yëngu ci football réseaux sociaux yi ñoom daal ki nga xam ne moo di Boyata di leen reetaanloo ginnaaw ba nga xam ne lan la Boyata def moom mi nga xam ne ginnaaw ba mu solee mooy ki nga xamante ni moo di
Batshuayi daal la ki nga xam ne moo di Boyata sol ci match bi doxoon diggante Russie ak ki nga xamante ni moo di Belgique. moom daal ginnaaw bañ mi-temps ba dellusiwaat ci biir terrain bi kii di Boyata dafa jaawale moyens yi jëm sol moyen Batshuayi te arbitre yi bàyyiwuñ ci xel, même joueurs yi nekk ci terrain bi bàyyiwuñ ci xel, même public bi sax bàyyiwuñ ci xel. loolu daal nekk loo xamante ni lu reetaan lu la waa monde football, waa communauté football, képp kuy dund football rek loolu def na la reetaan. boo koy sama gars yi ñëw leen ci revue de presse rek ñi nga xam yi ñu ci jot a am ci journaux yi dañ koy tàmbale ci xam ne moo di sport nekk fële ci Espagne. moom daal ginnaaw interview bi mu def ak ki nga xam ne moo di Eric Abidal, directeur sportif de FC Barcelone, bañ ko laajee ci nga xam ne moo di Neymar, moom daal li wax ci Neymar moo di dinañ def tout pour kii di Neymar ñëwaat ci équipe bu FC Barcelone bi si hiver bi janvier bii nii. dinañ def tout pour récupérer waat kii di Neymar Junior. bañ ko laajee ci xam ne moo di Lionel Messi, mu ne Lionel Messi moom dinañ def tout pour renouveler contrat am mu desaat fii ci FC Barcelone, te am nañ gëm ne dina renouveler lii di contrat am. bañ ko laajee ci xam ne moo di Griezmann, mu ne Griezmann nekk na joueur boo xam ne joueur bu mag a mag la, soxla ko moo tax ñu indi ko ci équipe bi. waaw dañuy dem si nga xam ne moo di journaux bu ñuy wax AS moom lu ñu indil moo di benn duo incroyable. moom daal mu ngi dox ci diggante kii di Casemiro ak Valverde. moom daal nee na ñaari joueurs yi ñu ngi ci forme boo xamante ni mën nañoo def benn duo bu mag a mag ci saison bi ci milieu terrain Real Madrid. ñaari milieu terrain Real Madrid daal AS daal nee na ñoom ñaari ñi ngi ci forme boo xamante ni jamono ci bu graaw a graaw. lii lañ leen indiloon ci journaux yi ci international yi. di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi, di leen nuyu bu baax a baax, di leen sant ci teewlu bi ngeen teewlu, di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi. ki leen ko doon présenté di Assane Ndiaye. prochaine fois di ngeen am ci kàddu gi Madiba Alliance CR7 ngeen di am ci kàddu gi beneen yoon. di leen gërëm, di leen sant, di leen wax jaajëf, te bu leen fàttee abonné ci chaîne bi pour yeneen information yi am rek ngeen jëraat ko, te ngeen activer cloche bi ne ci suuf pour bépp information boo xam ne ñëw na rek ngeen mën koo jot ci sens yi. di leen jërëjëfal ci teewlu gi, jaajëf. Once again